Auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi àddina bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare te di leen ñaanal jàmm fas yéene nag dellu si waat tey ci émission bi nga xam ne moom la Arona Cissé di def ak ñun ci Genevision tey nag xam naa ne sama caméraman yi dañoo daw ak sama technicien yi kon mën naa bañ a dugg seen tur parce que ñoom ñu ngi léegi tey dañu bëgg a am benn déclaration bu ndaw bu ñu def rek ci waxtaan ci wàllu Covid bi parce que coow li bari na Arona li ñuy wax nag dañu jël engagement ci fédération bu am récépissé de l'État yaay organisation xam nga ni ñu terroriser nit ñi. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. ba tey rajo boo jël wala télévision xanaa bu ànd ak état bu ñu nee Covid rek ñëpp daw au départ dañu waxoon ne ku ci wax ñu tëj la quel pays la ñu nekk dëkk boo xam ne dañu ne médecin yi suñu waxee ci dara ñu tëj leen docteur tradipraticien yi ci la ñu bëgg a wax en tant que fédération man ma jiite ko man ma wax leen ne bu leen wax nañu noppi bi ñu noppee noppi ba yàgg Madagascar trouvé benn recette ci Artemisia ANWA bu def résultat bu wér président Madagascar bi xëy na OMS demoon na fa ci seen ay xëbal mais sottiwul bi ñu ñëwee moom dafa proposé woon Sénégal que ñu essayé ko Arona li ma la wax lu sérieux la donc bi loolu amee ñoom d'accord ñu laam-laamee tey boo demee Madagascar 100 Madagascar yoo jël 90 yëpp wér nañ par Artemisia bi ñu dem ba yàgg ñu ne dañuy créer benn groupe scientifique pour sénégalais yi ak africains yi dégg li may wax ak àddina bi opinion internationale ñu jël 20 personnes yoo xam ne 100 tradipraticiens yi la bi ñu demee ñu def seen ay gëstu jël nañu Artemisia ñu boole ko ak yeneen i garab sottiwul ñun bi ñu demee ministère de la santé ministère bi ñu lay dégg dañu leen jox seen dimbal ba pare ne leen pare nañ dans 24 heures pour ñu def loo xam ne pour Covid bi dañ ciy joxe solution parce que attention nit ñi ñu ngi filtré wu di dem ci fajkatu cosaan yi te dañu amee coronavirus kon loolu amatul lenn loolu biñ ko waxee ñun li ñu gën a bett nag mooy dafa am ay organisation yoo xam ne ñu ngi ci kayit bii ma lay gëmal ci li ñu wax ay ONG ñoom xam nañ seen bopp ñoom ñu lëkkaloo ànd ak ministère recherche scientifique ak ministère de la santé lan la ñu def dañu ne tradipraticiens dañ leen jox ay fiche bu ne ñu ne Massar wala Masek yow wax ñu yan plante ngay fajee ci coronavirus les 4 plantes yi ngay joxe ñu ne la da nga ñuy jox nom scientifique bi non seulement muy tur bi nga xam ne sur le plan international fi lañ ko xamee jox ñu zone bi mu am jox ñu ni ñu koy composé bu dee sirop la ndax écorce nga koy def muy xas bi wala feuille yi muy xob yi wala racine bi muy reen yi soo ci jógee sirop boobu ñaata feuille de plante nga ko ñaata xob nga koy booleel soo koy dosé ndax da nga ciy def lem wala déet loolu mooy golo di bay baabum di dundee parce que Madagascar jeune congolais bi ñëwoon fii planté fi Artemisia ñu menacé ko mu dem France ñu génnee ko France mu dem Madagascar moom moo créé ci substance Artemisia lu koy faj di nga couleur bi ñu créé mu wàkkinin ci coronavirus bi OMS daf ko attaqué mais OMS ñooy ñan OMS mooy organisation mondiale de la santé mais nekkuñu benn organisation bu dëgër parce que ñoom bu fekkee ni suñu defee ay recettes yu mën a faj ñoom dañuy attaqué ñooñu ne voilà ba loolu tegewul fenn loolu bi mu amee
ci la ñoom Madagascar def expérience ci wàllu artemisia ma di leen lancer appel que ne artemisia boobu lu mu amoon ci ay substance dibutoon na ko gën te day faj coronavirus man li ma woon wax mais damaa wax nit ñi dégg dibutoon day faj coronavirus je le dis nañ dem répété ñu dem xooli ko sàcc yi nag balay ëllëg dinañ ko jóg dem parce que ñun li tax ñu bañ mooy ñoom laboratoire yi nekk université yàgg nañ ñu exploité ñoom dañu ne nañ leen jox suñu recette ñu xam ko ba pare waaw yow koy loolu sëriñ bi boo la joxee garab gi ne day faj coronavirus nga dem ñu composé ko ci laboratoire su affaire bi génnee ñu ne Sénégal moom moo joxe moom moo turee li faj coronavirus lan la par professeur Pata Ndiaye wala professeur Pata Diop ñun ñoo lànk mais dinañ ko jox sénégalais lambda yi parce que ñun ñooy 90% la OMS wax ne dañu ñëw ci ñun kon il est temps que ñun dootuñu noppi lii may wax nag sama engagement en tant que organisation cabinet Aram Diaba président FETRAS mais waxuma ci turu FETRAS parce que bu ma doon wax ci turu FETRAS dañuy def réunion mais mën naa jël samay engagement parce que man sur le plan international damay jokkoo ak àddina bi yëpp dibutoon baax na ci coronavirus ku ko ci utiliser te mu lay door a dal incha allah dara du la jot jëlal li nga koy utiliser jëlal benn kuddu supp ci sungufu dibutoon nga def ko ci butéelu Evian 1 litre et 50 doo ko naan kaasu ataaya suba kaasu ataaya midi kaasu ataaya ngoon dara du la jot defoon naa fi laaj bi yaakaar naa ki mu dalagul même ki mu dal ki jël symptômes yi tàngaayu yaram ak yooyu soo demee xasin mbëpp xoojal di naan day dañ tey moom damay wax ñëpp di dégg parce que il est temps non ñoom comme dañu télé am nañu échec te askan waa ngi dee ñun normal la ñu joxe suñu bopp suñu xam-xam pour nit ñi xam ne ñun li ñuy wax dëgg la xasin mbëpp pour tàngaay bi ñi nga xam dañu am problème respiratoire ba dañ leen di sampal ay oxygène bu ñu sonal seen bopp nañu dem uti lëmm xasum kadd xobu ngeer xobu laydu suñu baxalee naan fu ñu fekk fett bi daf koy évacuer mu set wecc kon beneen a ngi noonu ci wàllu coronavirus yooyu la ñuy joxe xam leen ne des na yeneen yoo xam ne yu dul yooyu la mais daal ngeen xam ne lobby yi exploitation bi ñu doon def ak ñun ñoo lànk parce que ñun bu ñu jël suñu ay recette di leen ko jox li ñu leen wax nag te lu intellectuel mën a dégg nañu defar sirop bi wax nañu seen doomu corona ñun xam nañ ko. waaw kii gis nga ko nii boo ma ne xanaa journaliste bu mënul lire ba. mooy lan. waaw lii ma ne la lii ay nax la yu ñu maa ko yor maa koy nax ñoom dañu organisé woon ci SNEIPS ñoom ENDA santé ca la bokk ministère recherche scientifique ca la bokk ministère de la santé seen logo mi ngi ci man ragaluma kenn. te damay toogal ministère ne leen lii normal parce que ay ñun lañu ñun ñoo leen fal foofu ñii ay xar duñu ay jàmm suñu xoolee duñu noonu li ñuy def ak échec bi ñu am quarantaine nit ñi lan la ñu am ko ba léegi jusqu'à présent dara sotti affaire bi ñu ngi gën a yokku mais pourquoi ñoom bu ñu intégré acteurs traditionnels yi Chine ba mu amee. mais yéen toog ngeen ak ministère de la santé bu yàgg. waaw seen kuréel. waaw n'est-ce pas. waaw est-ce que jot ngeen waxtaan ak ñoom indi leen solution. waaw mais indi leen solution kay mënul ne solution l'argent ngi nii ci main droite bi mais gauche bi xam-xam baa ngi dans 24 heures ñu liggéey lu faj coronavirus. noonu solution mën na ko passé mais li ñu wax ñoom loolu la ñu bëgg nangoon jox leen seen ay recette ñu yóbbu ko ci laboratoire yi médecine moderne su amoon résultat mais comme ñun du ñu faj ñun 90% yi ñëw ci ñun lépp dañuy dem ci hôpital yi ba télé. mais la ngeen nangu dama koy nangu parce que c'est parce que xam nga dama koy nangu askan wi lay sobe man soxlawuma milliards mais milliards yi gars yi di jël di ko yóbbu. mais bu ñu ko déggee ci émission bi dañ ko sàcc mais loolu amatul importance li am importance mooy ñun fu mu nekk nii nee naa la am na ñuy ñëw ci ñun am coronavirus mën naa la limal ay hôpital yoo xam ne directeur yaag sage-femme yaag ñëpp dañu coronavirus dañu yónnee ci man maa wax lii te mooy li am donc léegi pour ñu jàll ñoom bu ñu defee loolu ak ñun ñu xamal sénégalais yi ne loolu la ñu bañ li ñu leen proposé nag Arona pour ñu tëj moo di ñun dañuy defar benn sirop boo xam ne day faj coronavirus ñu jox ko experts yi ñu dem ci laboratoire yi xool ko suñu ko xoolee ba pare génne molécule yi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy faj ñun bañuñ loolu mais noo garab gi ak noo scientifique lañ dul joxe suñ ca paree ñu essayé xool ndax du loree
parce que médecine gis nga ne phase animale la commencé woon defar benn comprimé jox ko ganaar wala nga jox ko lapin wala nga jox ko leneen suñu xoolee essai boobu ba xam ne amul benn lore ñu isolé nag Patrick Seck wala Ablaye Diaw ñëw jox ko su wéree ñu xam ne wér na léegi nag su boobaa la ñuy toog ci table ji nag pour discuter yan plante lañ ko waxee yéen intellectuels yi yéen lay waxal ngeen di dégg xam ngeen ne tey Coca-Cola groupe bi ko defar ki exploité marché bi fa muy denc koofar ba muy denc recette bi foofa rek ay milliards la ko jëndee ay sëtam ba ci ay sëtaatam ay doomam ba ci ay doomam ay milliardaires lañ waaye léegi lu tax nag nit ñi bëgg suñu xam-xam bi nga xam ne maa ngi ñoo ko fi bàyyi ñu jël ko jox ko tubaab yi ak professeur de université yi ci lu dul noonu occasion bi ñu may ak Ndoye Bane ak FA3 suñu ma bàyyi woon man ma développé xam-xam kon émission bi dina réussir mais nekk foofu di ñu attaqué ay tradipraticiens yi koo ci dem ma nga bàyyi jabaram bu du am toxicité yi wala ma nga may maamam ak mangam professeur Père Ndiaye yàlla yokk leeram kan moo ko sutoon ci AVC ak ñeneen ak ñeneen da ngay gis ñoo xam ne dañuy am spécialiste ci dara ba pare seen doom a ngi tëdd te mënuñu ko faj kon yooyu ay wax yu yàqu la li ma bëgg ñu wax ko mooy nañu indi borom xam-xam yi ndax ñun ñu ngi jariñ saoudien yi di jariñ européen yi di jariñ anglais yi di jariñ tubaab yi yow xam nga ci dara sa télévision bii tey parmi les télé internet yi nekk ci Sénégal yëpp moo ci gën a siiw lu ko waral grâce maa liggéey ak man ci xam-xam lañ fay indi mais nañu dugal ñooñu ñu indi solution loolu laa amoon pour lu may wax Arona bu fekkee ni amuloo leen looy laaj parce que émission moom tey mooy dëpp sa caméra journaliste bi muma maandu technicien ba maandu mais man li may wax man la engagé te ma gaayee ko seex parce que nax yi ñu day nax waaw nax yi maa ci am xam-xam te nag dañu pare pour dans 24 heures man dama ci waxtaan ak sama frère imam Cheikh Gueye Gandigal ak parmi les membres de fédération dans 24 heures ñu indi solution ci Covid bi waaye nag golo du béy baabu du dundee ñun bu ñu wax ak ay suq nañu ministère de la santé contacté wax ak ñun am na division bu fa nekk professeur Bassène la nekku fa ngir nit ñi boppam la fa nekkal amul lenn lu muy kaas pour médecine traditionnelle suñu ñu wooyee dans 24 heures ñu indi leen sirop bu faj coronavirus réew mu wér suñ ko deful nag ci ñoom la mais contacté wuñ ñu waxulee ñun donc kon maa ngi leen di tàggu te xam ne tey moom comme émission bi moom ay muuma laa ko seexal boo yi fi doon balbalu di tëbëg leen jóge ay aaroon ak nangam seen ñeme ci Touba gi la yem mais ay ragal lañ. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.